salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi nuyu nañu ñëpp di ziyaare ñëpp ci weeru koor gi rawatina ñi nga xamante ne ñoo ngi seetaan seen télévision TP TV di leen xamal ni tey nag seen door nañu seen émission bi ñu naan kaddu maam nag di émission boo xamante ni nii day wax ci caada ak cosaan maanaam ci wàllu léeb kon gars yi léeboon lëppoon amoon na fii lay xewee tey ji nga xamante ni mooy journée mondiale du conte ñu di ko def nag di sargal léeb xam ngeen ni léeb ci la mag ñi daan yare mag ñi daawuñu dóoree mag ñi daawuñu xaste dañ daan léeb ci lañ daan defare jikko yi kon tey nag ñu ngi ñëw fii nga xamante ni mooy Kër Leyti nga xam ne fi la docteur Massamba Gueye dëkk fi la ñu war a defee tey suñu journée internationale du conte donc kon na ma ñëpp topp. moom doon na bëgg sa moom ndax da koo delloo fa mu jógee ca maam ya la jógee maam yu jigéen ñi waaye moom foofu la sax nañ jàppale également Ngari Mbaye ca Louga 15e édition festival Firpi waaye nañu jàppale Ngor si taxawal kër gi ñu ne koy Kër Leyti ndax li ma leer moom mooy moom buñ ko jàppalee dinañ dimbali compteur yi nekk yëpp ci réew mi ndax am na technicité bi am na talent bi am na engagement bi loolu xam naa ko ci moom ndax man ñàkk ma fayda du ma ànd ak ku ñàkk fayda du ma ànd ak ku xamul lu muy def ndax gis ni may tàmbale du ma tàmbalee am na ñu xam ak ñi xamul ak ñi xam ni xam nañu ak ñi xam ni xamaguñu kon man xam laay jiital moom xam na man na ma sam yàlla ko yàlla musal waaye maa ngi leen di ñaanal comme man ngeen njëkk a wax ma tàmbali maa ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla ñu rëcc yàlla nu mucc ñun ñëpp nag yàlla nu am tam jàmm yàlla nu gudd fan te wér képp koo xam ne naal nga am naal un projet di ko defar yàlla na antu waaye nañ ci am fayda ñun ñoom fayda lañu bëgg ndax li ñuy def mooy fayda joo xam ne ci la réew mi war a jëkkee ñu dugal ko ci école yi télévision yi di ko jël ak rajo yi ñun loolu lañ bëgg jërëjëf madame Fatou ci Fassène noonu la lay wax jërëjëf ndax bu ñu toogee kilifa ci wàllu culture bi dans la chaîne culturelle dans la pyramide de la culture ñoo toog fi ça nous encourage merci beaucoup mais maa ngi gërëm mag ñi fi nekk yëpp ak ñun yàlla na yàlla may ñu fekk waat ko déwén ñu waat fii toogaat fii wala sax maas ak xale yi ñu organiser ko feneen fu gën a rëy yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla defal maa ngi leen ñaanal yàlla na ngeen am tam jàmm jërëjëf. ne man koor gi à part xiif beeg loof bi may loof noonu ak mar gi may mar ak yooyu man amu benn problème si koor gi xanaa bëgg léeg-léeg di nelaw ak yooyu rek waaye amu benn problème si koor gi wax dëgg fa yàlla am déet ak miir bi may miir nii parfois rek waaw maman Fatou Kiné day fu mu ne nii daanaka yow laa war a jox nga lépp waaw xaw ma nag ma ñëw ba noonu rek wala ni nga bëgg a toogee yow fu mu ne nii kay yaay baax na de waaw mën nga kii de waxi man ña Il était une fois un bigame dont la première femme s'appelait Kani et la deuxième femme Kani Moussou la bien-aimée. L'homme fit remarquer sa préférence pour les garçons. Il avertit que tout bébé fille né de ces deux femmes ne sera pas baptisé. Alors que tout bébé garçon le sera, et même en grande pompe. Yéen sama ñaari jabar yi yéen sama ñaari jabar yi yéen ñii laay waxal ku fi jur doom ju góor danaa la ngénte weeru yàlla bis bu nekk ma rey lu ne dinaa ko rey waaye doom ju jigéen nag ku ko fi jur sama yoon nekkul ci yow. Et tu fus que la première femme Moussou accoucha d'un joli garçon. Et la bien-aimée Kani d'une fille. yuuxu de jib na fu ñu ko foogewul woon
gor ci wax ja ndax buur moo ko diggee woon mu ngénte aawo bi nga xam ne mbëggeelam sax demewul noonu ci moom ngénte lu rëy saa yu xëyee rey téeméeri xar téeméeri gëléem téeméeri nag téeméeri picc alaaji ëpp na ëppul lu nekk mu rey ko picc yi naaw sax dañ koy rey ceeliyee dañ koy rey boole ko ci ngénte li cette situation attisa la jalousie de la bien-aimée Kani qui convainquit son mari de tuer le garçon de sa co-épouse mbir am na de ndax moom buur bi ñaareel bi nga xam ne moo am doom ji jigéen rek mooy xolam te naqar ne am na naqar ba pare takk nay bagaasam ndax nee na mi ngi génn kër gi waa jëkk tànk fan nga jëm nii nijaay sama gàcce gi nga xam ne nekke naa ko ci dëkk bi nga toroxal ma am doom ji jigéen man mi nga xam ne nee nga mën nga bëgg bàyyi ma dem mu ne ko waxal loo bëgg ma defal la ko li ma bëgg ndax mën nga ko nijaay mu ne ko mën naa ko waxal mu ne ko sama doomu wujj bii laa bëgg nga gas kàbb ba mu xóot nga dugal ko ci biir mu ne loolu moom doy na waar di te nga bàyyi ma jox la leneen tabaxal la defal li mu ne loolu daal moom laa soxla nijaay ji comme da koo bëgg mbëggeelu dof mu ne ko waa baax na kon sama ñaari aawa bi daal comme nobbu ma ko noonu dina juraat waaye tonton Babacar Mbaye Ndaak dafa waxoon ni ku yàlla sàmm ku la rëbb sooy buur bi daal di dem ca aawa ba ni ko su timis jotee na nga waajal sa doom ji ndax dafa am ay ñaan yoo xamante ni dañ ko koy defal dina fa yàgg nag ndeysaan ngoon jot mu woo ay jaamam ñu gas bam pax xan ba mu xóot ca ginnaaw nekk ba buur daal di jël doom ji ndeysaan ñëw daal di koy dugal ci biir waaye nag ma nga jël benn dénk lal ko ca kaw ñu daal di suul gone ga ba ñu xëyee ci guddi gi ñu gis fa nga xam ne fa lañ ko suul poussa un joli papayer qui donnait des fruits très délicieux papaye yoo xam ne doom yaa ngi bu wadd rek nekk téeméeri doom dëkk bi yëpp ñëw di for ku far benn boo dugalee sa siwo mu nekk siwo bi fees alaaji dafa ëpp loo for mu fees dell boo dugalee indee pañe boo dugalee benn papaye pañe bi fees ñu ne déete waay ñu ngi ci dégg benn kàddu boo xamante ni fa ñu suul xale ba ñu ngay dégg benn way buy wax naan ci kaw suuf ci kaw géej lu mu gën a sori ci man sama kër gi ma yàlla di jagleel dafa rëy ba ci lañ ma suul bu kenn jooy sur la terre sur la mer au-delà devant chez moi la maison que le bon Dieu m'a donnée est si grande, enterrez-moi, ne pleurez plus. ñu ngay dégg baat bay wax ndaw sa dëkk bépp di ko dégg dëkk bii rii foo toll way yooyu baat boobu muy résonné ci nopp ndaw si ñëw ni ko buur mu ne ko naam lii laa bëgg papaye gi laa bëgg ñu dagg ko sànni ji ko ci àll ndeysaan ay buur sonn na waaye moo bëggee lu dof mu daal di jëlaat yebalaat ay nit ñu dagg papaye gi dem sànni ko ci àll ba lakk ko mu doon dóom naka ñu wane ginnaaw dóom ba jékki-jékki weex tàll di xeeñ omo jigéen ñi nga xamante ni ñoo ngi fóot ci taatu dex gi foofu ñu seen doom bi ku ñëw laal doom bi rek mu xeeñ omo nga dugal ci sumb bi rek mu set léegi sax amul fete alaaji doom bi da ngay tibb def ci omo bi yëre yu weex tàll nga tibb def ci ndab yi di raxas ndab yi setal boppam deg teg fee dëppal boppam li doy na waar de coow li déggati ñu naan doom ba ndaw si déggati ko waxati buur ni ko nijaay mu ne ko naam doom bi na deñ ndax daf may fàttali xale bi nijaay ja ndeysaan daal di wooteeti ñu ronati doom bi doom bi sànni ji waat ko ca digg àll ba làq ko foofu ba ñu ko fa làqee dem rek benn suuf benn déeg rek daal di bënn fa nu sànni doom ba mu am ndox mu neex moo xam ne benn naar romb fa rek ñam ndox bi woote ci dëkk bi te dëkk ba amul woon ndox buñ daan root dañ daan takk ay charrette dem fu nekk gaa yi ñëw di root ñu naan ndox mi waaye ñu ngay déggaat ca suufu ndox ma baat baa nga naan
ci kaw suuf ci kaw géej lu mu gën a sori ci man sama kër gi ma yàlla di jagleel dafa rëy ba ci lañ ma suul bu kenn jooy bu kenn jooy ndox mi dëkk baa ngi root ñuy jóge kër alaaji lay bon soman di root waa kër Ngaañu Mbay ñu ngi root ñëpp di root mais ndox mi neex rek di gën a ball ndaw si waat ni jëkkër ji ndox moomu laa bëgg ñu sakk ko ñu dindi ko ñu sakkati ko defati ci ay matt daal di koy sakk bañ ko sakkee nag benn njamala daal di na coleet daal di génn njamala boobu daal di génn nag. Le nom de cette girafe était chanté dans toutes les bouches pour sa beauté légendaire, ce qui déplut une fois de plus à l'homme qui paya les services d'un chasseur expérimenté pour aller l'éliminer. Et quand le braconnier fit face à la jolie bête et voulut lui tirer dessus, celle-ci lui demanda d'attendre car elle avait une histoire à lui raconter. mu def na mu defoon rek nañu rey njamala gi njamala gi ne rëbbkat bi bala nga maa rey danga may déglu ma netti la fi ma jaar ak sama baay ndeysaan rëbbkat bi déglu ko mu nettali ko li ko baayam def nettali li ko tàntaam wax nettali lépp liñ def yaayam rëbbkat bi ànd yërëm ko ànd ak moom ca magi dëkk ba te bu jëkkoon nag boo defee dara rek yàlla da lay alak léegi rek la yàlla di baale mais bu jëkkoon loo def yàlla da la koy fay pour muy leer daal biñ ko yóbboo ci magi dëkk ba magi dëkk bi déglu ni xam ne lii dañ koo tooñ xam ne lii jaaduwul ñu daal di koy ñaanal nag bi ñu ko ñaanalee Masamba mu ndaw kaay bi ñu ko ñaanalee rek njamala bi daal di soppaliku rek daal di nekk xale bu rafet bii njamala bi daal di soppaliku nekk xale bu rafet daal di soppaliku xale bu rafet léegi nag ñu daal di yóbbu njamala bi ñu yóbbu xale bi ànd ak waa dëkk bi yëpp màbb ñu wutali kër buur nag waaye bu ñuy dem xale baa ngay woy moom itam mu nga naan ci kaw suuf ci kaw géej lu mu gën a sori ci man sama kër gi ma yàlla di jagleel dafa rëy ba ci lañ ma suul bu kenn jooy bu kenn jooy sur la terre sur la mer au-delà de mon chez moi la maison que le bon Dieu m'a donnée est si grande, enterrez-moi, ne pleurez plus. ñu ne geef ak si kër buur magi dëkk bi ne ko buur ñu ne ko naam sa doom da nga gasoon sànni mi ngi nii dañu ni ku yàlla sàmm ku ko rëbb sooy xale baa ngi nii buur daal di summi mantoom mu nekk xale mu ne ko takkal naa la yaay doon buuru dëkk bi bés ni ki tey fal naa la buur mu daal di gestu dem lëng yaayam ànd ak yaayam kontaan tante ja nag ñëw seen leen gàcce dal ko mu yaxaw xam ngeen yaxaw lan mooy yaxaw ko xam yaxaw tante di yaxaw mooy yuuxu yu mag yooyu tante ji yaxaw yenu bopp yi yenu loxo yi ci bopp bi rek yuuxu wutali dëkk ba daw ba ca digg penc ma rek daal di gàcce mu rus nag nekk fa benn garab mu sax fa garab def nii kon gars yi foofu la lépp tàbbe doxe bi ku ko njëkk foon tàbbi àjjana ñu leen di wax ne yéen a nekk la borom a cay fanaan te taal bu yàlla taal sànni ca matt moo gën fay ko merci beaucoup jërë ngeen jëf. mu ngi tudd Masamba Masamba wàcc kii bi def yii Masamba yéeg waaw garab gi dañ ko dippe woon Baye Mamadou Diop waaw waaw dëgg la de sant naa ko Masamba bu dee li ma la woo pour nga ñëw lépp neexu la mën nga toog no toogal xoolal dellul amul benn problème benn yoon naa la woo ngay jaar jaaylu ay star ak affaire oui man neexul ma la de yow déjà bokkoo si woon man maa la woo fee ne la te journée mondiale du compte la léegi mën nañ def lenn
man dinaa la woo yéegal la nga lépp soo paree nga fay ma loolu lañ waxante léegi dañuy d'accord si loolu pour toujours wala yow da nga si génn bu dee da nga si génn nga jaar waxal si suuf balaa ñuy dégg waaw pour li nga may fay après parce que maa la yéegal léegi ba pare naa la facturé léegi lii la ñuy def nii lenn rek ngeen ciy teg lenn rek ngeen ciy teg waaye bu leen bàyyi waaw waaw teg leen ci lenn kese Ndumbe nana yee Ndumbe seen toolu baay ñor naa lu koy góob Ndumbe nana yee Ndumbe seen toolu baay ñor naa lu koy góob Ndumbe nana yee Ndumbe seen toolu baay ñor naa lu koy góob Ndumbe nana yee Ndumbe seen toolu baay ñor naa lu koy góob Ndumbe nana yee Ndumbe Fatou waxal toolu baay ñor naa Ndumbe nana yee Ndumbe seen toolu baay ñor naa dafa amoon benn dëkk bu rëy ci biir dëkk ba mu am tool bu ngand bu fa nekk ci digg tool ba ab garabu daqaar sax fa loolu waral kenn musu la bay tool bi li dëkk bi di rëy rëy tool bi li mu fay yàgg-yàgg kenn musu koo bay mu am bés benn waay bi ñuy wax ngañ dem ba xëy gàdduy leeram dox wuti tool ba di dox di dox di dox ba yàgg mu dajeeg ñetti mag ci magu dëkk bi mag ña ni ko ngañ dem ba fan nga jëm naaj bu tàng bii ngañ foo jëm ngañ leen damay dem bayi toolu xuri ngañ dem ba ngañ toolu xuri ni mu fi yàggee mosoo dégg kenn ku naan da koy bay ngañ dem ba lan nga xewlee xanaa dangaa tàmbalee dof ngañ leen suuf si yàlla daf ko fi wàccee ngir ñun te yéen xam ngeen bu baax ni man lépp lu ma bëgg a def dama koy def ngañ di wax ba mu yàgg mu yëg ni waxul ak kenn maanaam day janneer xam nañ li janneer Fassar xam nga janneer Fatou xam nga janneer nga yëg ni day janneer waaye ba tey mu wéyal yoonam dox ba àgg si tool ba ngañ wàccee leeram tàmbalee bay di bay di bay di bay ba mu yàgg xuri may magu jinne ba daal di génn ci taatu daqaar ba ñëw ni ko ngoon dem boo ngoon lan ngay def ci tool bi ngañ dem ba tool bi ay at kenn musu koo bay lan nga fiy def ngañ ni ko góor gi baaru danga maa xam te xamuma la xuri ni ko ngañ dem ba man laataa sa baayu baay di juddu maa ngi ci dëkk bi sa baayu baay bi mu juddu fii la ma fekk wax ma lan ngay def ci tool ngañ ni ko damay bay tool bi xuri ni ko waaye ngañ dem ba ñun kontaanati nañ ci yow ngañ ndax ngañ gis nga laataa ngay juddu kenn mosu fee ñëw naan moo ngi bay tool bi ngañ bàyyi na bay la la xuri daal di woolu jinne ya génn tàmbalee bay jinne yaa ngay bay naan Ndumbe nana yee Ndumbe seen nana yee Ndumbe nana yee Ndumbe seen toolu baay ñor naa ci ñaari simili jinne bay tool bi yëpp ngañ tiit na jaaxle na waaye ba tey mu des si fitam ndax moom moo ni woon lépp lu mu bëgg a def da koy def ca ëllëg sa ngañ dellu si waat ci tool bi àndaale dugub ñëw tàmbalee ji di ji ba yàgg xuri génnaat ci taatu garab ga ñëwaat ni ko wala ngañ dem ba lan ngay defati fii ngañ damay ji sama dugub xuri ni ko ay waay ngañ ñu kontaan nañ ci yow ndax ngañ kat laata ngaa judd ba tey kenn mosu fay naa ne moo ngi bay ji ngañ baal ñu jile la jëne yee génnaat tàmbalee ji ña ngay ji naan Ndumbe nana yee
nana yi nana yi numbe sin ah toolu baay ñor naa la kay gëm laata ngeen di xam li xew dina bay tool bi yëpp ji ah yàlla fay dina ci tool bi yëpp dina ci tool bi yëpp ngañ daal di ñibbi ñu teg ci ay fan mu tolloo waxtu góob ñun ko nekk àll yi bu góob mosaan bu góob jotee dañuy dem ci suñu toolu baay yi di mbool dugub ngir lu ñu mboolaan waaye ñaari doomu ngañ yi seen yaay daf ni leen yéen ñaar ñii laay waxal kër gi bu leen ko génn man su may jógee marché naa indaaleen dugub bu leen dem seen toolu baay seen ndey daal di dem marché bàyyi leen ci kër gi taaw ba wax ak caat bi ni ko sama yaay moom daa bëgg li mu bëgg daa yomb ndax ñun suñ toolu baay moo gën a rafet ci toolu baay jàmbur yi suñ toolu baay moo gën a sëq ci toolu baay jàmbur yi mu ne duñ dem suñ toolu baay nañ dem suñ toolu baay ñëw foofu dugub rakk ji déggal mag yi ñu ànd ñoom ñaar dem ca tool ba ba ñu àggee tàmbalee dagg ci dugub ba xuri daal di génnaat ci taatu garab ga ñëwaat ni ay woo xale yi lan ngeen di def fii xale yi ni ko ñun suñ toolu baay moo gën a rafet ci toolu baay jàmbur suñ toolu baay moo gën a reex moo gën a neex moo gën a sëq suñu yaay ne duñ ñëw suñ toolu baay dañuy ñëw suñ toolu baay ba mu neex xuri ni leen ay waay man kontaanati naa ci njabootu ngañ demba gi ndax gis nga ay at a ngi nii kenn mosu fee ñëw naan moo ngi bay bay ci bay góob xale yi bàyyi leen ñu jëlee leen góob la xiif la bàyyi leen ñu góob leen dina génn tàmbalee góob dina ya ngay góob tool ba naan numbe naanaa yee numbe seen ah toolu baay laataa xale yi di xëppi dina góob tool bi yëpp seen bàyyi tiitee ci ay nelaw xam ni naaja na mu daw wuti tool ba màggee fekk tool ba set wecc seen bàyyi sëggi seen gone ya ca taatu daqaar ga ñu toog di jooy seen bàyyi daw jàpp gone ya tàmbalee dóor di dóor ba yàgg xuri daal di génn ca taatu garab waa ngañ demba ay ngañ lan ngay def fii ngañ demba lan ngay defati fii ngeen ni ko damay dóor samay doom ay waay ngañ dem ba ñun kontaan ak dinañ ci yow ndax gis nga ngañ laata ngaa judd ba tey kenn mosu fi ñëw naan moo ngi bay ko ay doomam ngañ dem ba foofu la leen doxee tamit lépp bi neex na macha allah am na solo comme niñ ko xamee ñun ñëpp rek lépp moom lépp la am lépp la de ah dinañu wax léeg-léeg ñu ree waaye boo ko dégloo rek xam ne lépp la kon lépp am solo su ko defee nag dafa am keneen ku may woo fii muy xaaral tur bi laa fàtte baal leen ma de Christine mooy wax nga ne léegi nag comme du yow Youssou la Youssou Bello naam asalaamaaleykum ci affaire gi maa ngi leen di ziar yogaay bi rafet na daa mel ni jàmm fi yóbbu jamono jile dafa laaj jàmm ju mat sëkk jamono jile dafa laaj jàmm ju mat sëkk benn jamono la woon ci benn dëkk mu am ay askan yu fa dëkk ci biir askan yi am ñaari askan yu dëkk dend maanaam doon ay dëkkandoo benn askan bi di wuyoo borom doole beneen askan bi di wuyoo néew di doole askanu borom doole Apala ak Tacena askanu néew di doole di Nguuda ak Nogoy seen ñaari dëkkuwaay ya ñoo sësaloo moo waral askanu borom doole saay suñu sëppee dañuy tiim ñi nga xamante ne ñoom ñooy askanu néew di doole
Apa ak Tathiana dañoo am alal lool waaye mënuñoo jubboo maanaam ci xiiroo ak ŋaayoo la ñu dëkk saay suñu jotee Apa dafay sëpp tiim mbedd mi ngir mën a giif waaye saay su sëppee dafay tiimaale ñi nga xamante ne ñoom ñooy néew di doole yi di leen gis ñi kaf di foo di ree di waxtaan mu jaaxal ko lool benn bis Apa meroo ak Tathiana sëpp tiim yem ci nguuda ak Nogay ñiy woy bu kii ne jamono jile dafa laaj jàmm ju mat sëkk Nogay fellu ko naan ñëw leen ñu ñaan jàmmi sunum réew ñëw leen ñu ñaan jàmmi sunum réew ñëw leen ñu ñaan jàmmi sunum réew ay ñëw leen ñaan jàmmi àdduna Apa di leen xool ba yàgg mu mel ni ñoom ñoo ko merloo mu wàcc dox jëm ci ñoom balaa moo yegg si fekk na Nogay jóg dugg ci biir mu ñëw yem ci nguuda doyee dal ko ne koy yow sama kër mu tiim sa kër sama jabar dàq sa jabar man saay su ma xëyee damay lekk yàpp wala ma naan meew lekk ginaar wala ma naan soow bu sedd guy yow su ma la tiimee ay ñànkatang ay sombi yu amul dara laay gis sa jabar di togg ngeen koy lekk ba pare nga bëgg di waxtaan di reetaan saay su ne lu tax li muy wax yëpp Nogay mu ngi ci biir di ko dégg laataa nguuda di wax Nogay génn mel ni ku déggul dara ne sama nijaay amatina gan ne ko sang bi na nga def maa yaa ngi ci jàmm Apa ne këj fayu ko Nogay tànkam lu ko ne nijaay yow moom sa gan gi bëri na maanaa di xaar leen ma ñëw daal di daw dem jëli ñaari baa ñëw tegal leen ñu toog mu dawaat dem jëli fourneau fexe ba teg ataaya ci jamono yi muy ëppee la nguuda di doog a wax nguuda ne Nogay gan gi de mooy suñu dëkkandoo bi yey nañu nag ndax moo ñu jëkk a dox tànki dëkkandoo Nogay ne ko kii kay gën nañu magum yaay nijaay daal di koy nuyuwaat ne ko sang bi na nga def maa yaa ngi ci jàmm tur bi naka laa sax Apa di doog a fay ne ko c'est Apa Ndiaye Nogay tàmbali naan ko Nogay mënul dagg de waaye fexe na lépp ngir bëgg a bégal Apa rek ne ko waay Njaay jaata Njaay surtout Alburi buuru àll bi ma ne yow yaay buuru àll bi yaay buuru fii biir dëkk bi mës ngaa gis Njaay jaata lal Njaayam di jaay te jaru dégg nga fi jóoba jubba dem na tool fàtte fa jubbam lu ne def na ko pour bégal Apa ñu tàmbali nag di waxtaan ba ataaye bi ñor Nogay xelli jox Apa joxaale jëkkër ji bi Apa naanee ataaye bi daal summi dàll yi nee na bi mu juddoo ba tey musul naan ataaye bu neexee nii Nogay profito sànni ko traak ne ko sang bi yow tam ataaye bu neex xaalis bu bëri togg ko ñu continuer di waxtaan Apa xaar deuxième xaar troisième doo ko dem bi mu yegee fekk jabar ji Tathiana tegal ko lekk bu neex mu gàdd ko xelam dem ci néew di doole mu ñëw bokk ko ak ñoom ñu pare mu gàdd bool bi moom borom doole bi demaat mu xëyaat ci suba si jotee ak jabar gi xelam demaat ci ñii mooy que démb ba mu fay jógee dafa giif mu ñëwaat waxtaan naan ataaya ba giif daal di demaat fekk ñu tegalaat ko lekk bu neex mu gàddu ñëwaat bokk ak ñoom xanaa kon néew di doole yi tàmbali nañ di lekk ginaar di lekk yàpp kon ne dinaan ataaya di ko def ba jabar ji remarqué loolu mu ne kii dinaa xam lan moo tax lu ma ko tegal mu dem bokk kook ñee benn bis mu topp ko
moom itam ñu ataayal ko waxtaanal ko dalal ko mujjanteel bi ñoom ñaar ñi ànd di dem di waxtaanee ci foofu lu ñu togg dem bokk ko ak ñoom lu ñu defar ci njarum soow wala meew dem bokk ko ak ñoom jamono di dox ba yàgg Abba woote ab ndaje ne wax dëgg yàlla rus na taxaw këram di tiim ñi nga xamante ne ñoom ñooy néew di doole ak li nga xamante ne dox na seen diggante ñu waxtaan daal di jiboo ci ay kàddu mu yëkkati leen R+8 ñuy jokkalante ca kaw lépp ci jàmm. jërë ngeen jëf. ndegam ataay ju neex moo mën a indi ginaar kafe gu neex moom kenn waxaale wu ko ah docteur kafe gu neex kenn waxaale wu ko ah man su ma doon naan kafe fii toj waaw ki may woo ni nag moom ndeysaan yëgul sax ne daa war a jaar fii yëgu ko moom sax yëgul ne daa war a jaar fii Balla kaay moo am na ma lu dee non xam naa ne yëgoo ko kaay dafa am lu ma lay wax Balla kaay non yow yëgoo li may wax ne yow déggoo ko Balla laay invité fii su ko neexee lépp su ko neexee maye ah buyul bool lañu woo de yow mu ñëw bool lañu woo de yow yaa ñëw wala mu ñëw kon ki ñëw xam nañ salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu bu baax maa leen ma su ma fasee sama kanam du ci man koor gi tey ci suba centre culturel régional Blaise Senghor ñu def cérémonie officielle Lora am lu mu nuy wax loo ma topp ci songu xew mi di ko wax ca kaw man amoon naa énergie bu ma géré ba ndogu mais li ma songoon noonu di ko wax ci kaw dafa wàcc sama énergie li mi ngi doon wax fàttali ma kàllaamu li mu doon wax garaaw mais dinaa jéem a gérer sama fas kanam bi yéen jàpp leen ni sourire na ah xanaa peut-être ñu foo tuuti am ngeen confiance trop nag ci man ndax ngeen jël comédien humoriste ngeen def ko ngeen jox ko micro bu conteur am ngeen confiance ci man dinaa leen wan ni confiance bu ëpp baaxul mais nan foog su ma leen waxee turu métier bi da ngeen may wax métier bi lan la maanaam su ma nee un chanteur dañ naan ma il chante un chanteur chante danseur conteur cycliste non on reprend xam naa dama leen bett on reprend un chanteur danseur conteur footballeur alors du ma yàgg li tax ma ni dinaa leen confiance bu ëpp baaxul dafa am benn xale bu tudd Samba Mbuub mu xëy di jàngi for benn bout de papier feuille bi mu for bi mu xoolee li ci nekk dafa tiit mu dem ba seen biir classe kum ko wan ci ay xaritam nga jóg daw génn classe bi mu jël feuille boobu wan ko enseignant ki koy jàngal mu xool feuille bi daal di tiit moom itam dàq ko ni ko demal bureau directeur ñu yegg si directeur naan lan la ñu wan ko feuille bi mu dàq xale bi définitivement ci école bi xale bi ñibbi seen kër wan feuille bi papaam ak yaayam génne ko kër gi mu dem police ne leen amatuma fu ma dëkk ñu ne ko lu tax mu wane feuille bi ñu jàpp ko tëj ci kaso bi mooy tëj yi ngay rey lu mu tudd peine de mort ñu rey ko mu dem yomal xeyaam
yor feuille mu dugg àjjana wane feuille bi ñu dàq ko yóbbu ko safara mu dem ba safara ki yor safara ni ko lan moo la indi fii mu génne feuille bi di ko jox bi mu koy jox feuille bi la feuille bi wadd ci taal bi lakk ba nii xaw ma la ne ci feuille bi li may wane ne am confiance ci man humoriste comédien ngeen jox ko micro compteur baaxul mu sàkk ak jëlaat sa micro merci beaucoup. Njoos naa la bala dóor ma la balaa ngay fayu dama laa njoos rek damay bañ après ndogu ngay fayu ay dóor te fekk dama laa njoos Wili doo si mucc balla Wili kay doo si mucc am di moom xam na ni mu def dem na uuf café gi waaye amul solo ku baax waaw Wili nag ngeen comprendre ko balla moom wax na boppam waaye Wili nag ngeen comprendre ko rek maa leen ko ñaan. salaamaaleykum maa ngi siyaar ñëpp di bëgge ñëpp di am kontaan te vraiment ci woo gi ma woo waaye prévoiruma dara daal léegi daal fu mu nekk nii moom xam naa ni diggante gi may jóge fële di ñëw fii sama xel daal ci lenn rek la nekk alors bi may nekk xale dama mësaan dégg sama maam dinu lébal waaye lépp yi xam naa ni bu ma paree peut-être yéen li ngeen comprendre wala ngeen ñàkk comprendre ndax ñun dañ daan toog c'est que li tax ma wax loolu waaw ndax suñu làkk la ko daan léegi dañ daan jékki-jékki ñun ñëpp ñu toog mu naan ñu wow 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 combatton meta meta mbo ala baba combatton meta meta mbo ala nene combatton meta alors loolu lu tax ma jàpp ko ba tey mooy histoire la boo xamante ne ni benn waay la bu am xaj ci këram xaj yàlla def mu am dëkk ci village boo xamante ne ni ay dëmm dañ cee bari ak i jinne ñu fexe ba jël xaj bi nga xamante ne moom moo nekkoon seen compagnon waa ji nekk ci kër gi ñu yóbbu ko rey xaj mais bu ñu reyee xaj bi chaque guddi walla saa yu jinne yi walla rab yi di ñëw ci kër gi xaj bi lii lay way wow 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 combatton meta meta mbo ala nene combatton meta meta mbo ala baba combatton meta alors loolu mooy meetam mi amul ndey wala meetam mu amul bàyyi lan ngeen koy def mooy yéen jinne yi moom xaj bi waaw alors léegi da ngeen may wutal place comme nekk naa à l'aise jox ngeen ma nopp yéen a ngi may déglu attentivement da ngeen may jox fauteuil ma mën a toog comme ni sama maam ma toogee ma mën a yeggale xam ah kon salaamaaleykum merci beaucoup fii laa koy écho et ça damaa indi lu cher lu rare mooy indi beneen làkk ci biir lépp xaw naa leen mosal tuuti tradition mais dama koy écho Moussa salaamaaleykum wa rahmatulah déedéet xanaa léegi billaay xamoo ayow bokk ni ma mu xaj bi tudd xaj léegi waxal li ma la dee waay lii neex na de ndeysaan boobu ba léegi nag ñu ngi ànd ak El Hadj Léboon ndeysaan ku fi jaar rek mu accompagner la lépp bi gën a neex macha allah waaye xam naa ñàkkul nag mu lay accompagner di la accompagner ba fàtte ne sànq daa balance woon war a yéeg xanaa mu fàttali ko ne ko El Hadj da ngaa war a yéeg yow tamit ginnaaw balance nga ba noppi am déet wala ngeen wax ko mu dégg ko El Hadj yaa war a yéeg ndeysaan daa mel ni El Hadj daal yow la ñu soxla fi mu ne nii daal nga ñëw léebal ñëw
man nag comme dañoo woor xam nga daañ dañoo tàmm su may lépp ñuy ree te dama bëgg ñu sérieux. ndeysaan. Balla yow laa dégg loolu. wàllum sérieux bi. c'est-à-dire gaañ dañoo tàmm fu may lépp ñuy reetaan te dañoo woor. dafa amoon xam-xam ba li ngeen di xalaat xam na ko. daa moo kon c'est comme ça booy li ngeen di def nii yëpp ay affaire ay texte la quoi googu texte bu bari la. si on le traduit. maam loolu xam-xam bi dafa bari woon ba daan ndamu yor ñetti saak bu ne mu def ci or ba mu fees dell di wër dëkk yi ne comme taseel nga laaj ko ñetti laaj yoo xam ne mënta xam tontu wa mu jox la ñetti saak yi waaw ma ngay dox moom nag bu masaan di dox day way xam naa ne booru Casamance la dëkkoon bu ko jekkee bu ko neexee mu ne akila na baaje malo mu tuyul akila yo akila ye asano akila na baaje malo mu tuyul akila o akila ye akila ye asano tibobuta dunia ke baro futatama sole yàlla baro ki mu ne janis yegg ci benn dëkk day dugg ci génn kër fekk fa kenn ne woon naa leen lépp bi dama koy sérieux dugg ci génn kër baaro fekk fa kenn mu ne salaamaaleykum non kenn fekk fa kenn nu nga xam ne bu la yàq seen bi mas non bu leen yàq sama scénario quoi danga woor nee naa ne kër gi kenn nekku fa maas xanaa préciser wu ma mu ne salaamaaleykum docteur xam nga day mel na ngay peinture war a def rouge bi def ci bleu non fii mu ne xanaa kenn nekkul ci kër gi ñu ne tekk comme bàyyil ma koy waxal sama bopp mu ne kon xaaral ma dem bi mu demee bay dox dégg ca ginnaaw néegum ñax ba am gone gu ndaw gu fa nekk di way gone gaa nga naan si xoofalu ginaara ki nenam ma doon sàcc laalo borom tool fekk ma fa bu tëb daan ci dëkk ànd ak mari ndaw rakki faade ma jooy picc mi ci géej gi doon yi jooy mini koola soosa def mu geesu ne am na lu yëngu foofu gone gi ne jameet génn gone gi juróom-ñaari at la amoon ma ngay dox naan nii ñëw ba ci moom mu ne ko lii ci léeb bi la bokk waaw jour boobu daa bëri woon ngelaw xam nga jataayu artiste dafa jafee jouer ndax dañuy xalaat dañuy dem ci affaire yi mu dox jëm ci maam Lóoru ne ko gees na ko yow ana sa ndey mu ne teg mu ne ko ana sa baay mu ne teg xale bi ne ko alaaj lay boon dimbali ba mu ne ko xanaa amoo mag ana sa mag mu ne teg na ko alaaj lay boon dimbali ba mu ne ko yow xam naa ne bu yeboo ma dem ndax li ma fi indi mënoo koo def gone gi ne ko pourtant boo ma posé question de ma tontu la mu ne ko yow loo xamee loolu mu ne ko yow ñëpp xam nañ la waaye nag bul fàtte ni mag yi nee nañ xam-xam puso la gone mën na koo for mag mën na koo for yow kay laaj ma rek ba xam mu ne ko li nga ma wax day mënu ma cee teg leen dinaa la laaj wala yow yaa may laaj koor gee may jàpp rek den ma dimbale xale bi ne ko dinaa la laaj ñetti laaj ci ñetti laaj yi ma laaj mu commencé compliqué de mu ne ko laajal yow bari nga wax de sa kanam gi ne daal lu càmmooñ
mu ne ko danga maa laaj ana sama yaay mu ne ko waaw laaj ma ana sama baay mu ne ko waaw ana sama mag mu ne ko waaw mu ne ko bu njëkk bi mooy danga maa laaj ana sama yaay dafa dem witti meññeef moo xam ne jiwu ko te it moomu ko wante du sàcc lan mooy liggéeyam. Ma mère est partie cueillir des fruits qu'elle n'a pas semés. Ce n'est ni son champ, ça ne lui appartient pas. Et pourtant, elle n'est pas voleuse. Quel est son travail? Lan lay liggéey. maam loolu xool ko ba ci yàgg ne ko yow alaaji lay woon dimbale ma li mu xaw ma ko. ne ko laaj ma deuxième laaj bi. mu ne ko danga ne ma waat ana sama baay mu ne ko waaw mu ne ko sama baay daa dem gasim pax ngir suurim pax maa nga fa ba léegi lu mu dem defi. mu ne ko sama baay daa dem gasim pax ngir suulim pax ma nekk fa ba léegi lu mu dem defi. mu ne ko waaye yow gone gi man jaaxal nga ma di kenn musuma ko def waaye ñetteel laaj bi mooy lan. mu ne ko danga maa laaj ana sama mag mu ne ko waaw mu ne ko sama mag bi ñu xëyee sama baay dana ko na dem ca déeg ba ngir rëb bi lu mu jàpp na ko fa ba lu mu jàppul na ko indi. dégg ngeen wax ji mu ne ko comprendre sama mag bi mu xëyee sama baay da ne ko demal rëbbi boo rëbbee loo jàpp na ko fa ba loo jàppul na ko indi. mu ne ko tey di jaaxle naa yow de posé nga ma ñetti question yoo xam ne dinaa la bàyyi sama ñetti saako yi waaye di ma dimbali tekkil ma ko comme moom nekku fi yéen laa koy tekkiloo. waaw laaj bu njëkk bi mooy lan dane ko yaayam dafa dem meññeef yoo xam ne jiwu ko te moomu ko te du sàcc lan mooy liggéeyam. baykat kay lim ji moo ko moom bu ñuy fay rek baykat bu ñuy fay mu ne baykat bu ñuy fay déedéet daa witti caxat waaw caxat de moom baaxoon na ci jur gi lool waaw mu ne ko déglu leen de nee na ko sama yaay dafa dem witti meññeef boo xam ne jiwu ko te du toolam te moomu ko te du sàcc lan mooy liggéeyam. ab fonction la de dañ koo jël di ko fay xaaral kon ma traduire bi ñu xaar ba ci kanam benn ma traduire mu ne ko léegi yow lan mooy tontu mu ne ko sama yaay sage-femme la day rewle sage-femme ndax la muy jëli moomu ko te jiwu ko te sàcc ko it loolooy liggéeyam sage-femme waaw day witti meññeefu jiwu day moom ko da koy jëli waaw. beneen laaj bi mooy papa ji waaw so ay loo may ñàngali waaw bambel après dañ koy suul dana ko sama baay dafa dem gasim pax ngir suulim pax ma des fa ba léegi lu mu dem defi gasteen kenn du gas di suul leneen dafa dem gasim pax ngir suul meneen pax ma des fa ba léegi tey wax nga dëgg de mu ne ko dafa yoroon ay bor nee na ko sama baay dafa bari woon ay bor nit ñi di ko fayu mu jaaxle ci loolu dem lebi ngir fayi borom waaw jërëjëf dimbali nga warkat yi mu ne ko bu mujj bi nag boobu moom daa xaw a difficile xam naa ne moom mu ne ko sa mag gi nag moom mu demee mu ne ko sama mag nee naa la bi mu xëyee saa baay dane ko dama rëbbi waaye boo rëbbee loo jàpp na nga ko fa ba loo jàppul na nga ko indi moom lu mu dem defi ay pratique la yu ñu daan def traditionnel dans la médecine traditionnelle am ma bàyyi leen dégg ci wala ma joxe
dañ daan def bu njëkk ci yenn dëkk yi bu masaana am tànk yoo xam ne dafa am ay sax wala yooyu dañ lay wax nga dem ci déeg bu am bànn boo ko fa dugalee léeg-léeg dina tax sax yi di génn moo tax mu ne ko waaw ma ngoog ci bël waaw ma ngoog ma baax na ci réew de mu ne ko nag bu boobaa mu ne ko loo jàpp na nga ko fa bàyyi ndax lu génn ci foofu da ko war a baax waaye li génnoon moom warut a dagg tànk ba na ñëw ak moom looloo tax mu ne ko boo demee loo jàpp na nga ko fa baax loo jàppul na nga ko indaale lii mooy ñetti laaj yi di jataayoo xam-xam di wax ne dama koy wax souvent naan xale yi boo leen fi nekkee n'ayez pas honte n'ayez pas xamu lan bu leen am benn complexe vous pouvez être les meilleurs savants de ce monde donc voilà nit dina nekk xale waaye vous pouvez être les meilleurs savants de ce monde man ngeen a nekk xale yi ëpp xam-xam képp koo leen fi gis mu takk ay ndombay tànk dara jomb leen ci ki gën a ñàkk jom mooy ki jombale boppam li gën day am fulla boo leen liggéeyee ci liñ leen teg yoon yi leen teg muy école ba nga nekk wala atelier ba nga nekk wala lépp loo mati nekk nga jàpp ci nekk ci lii de laa indi woon doy na wala waajo ko woo ngi leen suñu kër balaa mu loo jëm tàndal ma ja sama doom bi wutal na mam nekk poosel ma ko su ma deewul dinaa boot sa doom rogganti tam tamal ne ko noppi li ngay nam sa bàyyi lépp maa la raw doom xotti mbootu xagal téere wan ma sa baax foog maam baax laa lay wane alors damay dikk si cosaan dugg nga ne rubba mas ngeen ko dégg xam ngeen histoire rubba dugg nga ne rubba dafa nekkoonub séeréer boo xam ne maanaam dafa mën a discuter rubba ku mën a discuter la rubba daa mënoon a werante ba gaañ dañ ko ragal a wax ak moom bu toogee sax dañ naan ñëw na quoi rubba loo xalaat def na ko loo xalaat xam na ko xam na lépp rubba loo wax mu ne du dëgg rubba nekkoon waajoo xam ne dafa naqaree waxal lool ab séeréer la woon nee non waxuma séeréer non ni ngeen reetaan da ngeen may jaxase ak séeréer yi quoi ab séeréer la woon da ngeen reetaan ah ba waaw docteur très bien séeréer la woon sax docteur ah en tout cas daal rubba la daal comme ñëpp dañoo woor kenn du tooñ rubba daal rubba la woon rubba daal kenn mës ta bëgg a weranteeg moom dëkk bi yëpp masaana toog bu gaa ñuy waxtaan bekk ci benn sujet ba mu ñëw day ñëw rek commencé wax ko c'est-à-dire parce que effectivement dans la mesure où mais impérativement il faut comprendre que Léa Ndigin qui fait que laax tookaas benn bis tabaski di waaj a ñëw mag ñi toog ci digg dëkk bi di waxtaan booba nag saa yu masaana jege si dañuy waxtaan ku ne am sa xel mu rafet di ko wax waa dëkk bi xaaral ma siri tuuti mag ñi commencé di waxtaan naan wax dëgg yàlla war nañoo def ndànk ci xar yi nii jënd ndax tabaski mi ngi jub si te di nga gis genre xar bu nekk nañu def ndànk ci xar yi ndax xar mu séeréer kat baaxul ci kër baaxul ci dëkk kenn war a koo rey xam ngeen xar mu séeréer a man xam na yow xam nga ko mooy xar mu demel nan day am couleur bu weex waaw am ay rangoor yu xonq karaw bu xonq bi nii lay def ci bëj wàccee waaw xam nga yow benn nga wax mais dañ naan de manière générale xar mu am ñetti couleur de manière générale xam nga boobu ñetti couleur la am war na ma ne seen xar mu séeréer noonu la meloon mais xar mu séeréer la naan xar mu am ñetti couleur pour li ngay wax noonu ci séeréer la bokk mais xar mu am ñetti couleur mag ñi naan def leen ndànk ñoom Baye Massa nga fa ñoom Babacar def leen ndànk ci xar yi nag dama bëgg def ndànk ci xar yi tabaski kii xar mu ne di nga ko gis nan la jaay lu ne rubba dégg ko jóg ne man sama yoon nekku ci loolu ay coow dong la man mu amee xar mu séeréer dama koy tabaskee ah waaye rubba yëwit nag déet lii cosaan la ah fii fi lañ ko fekk rubba defal ndànk mu ne sama yoon nekku ci. Il y a un scientifique qui disait, un des grands scientifiques qui disait que le hasard n'existe pas. Dieu, s'il ne veut pas être reconnu, se manifeste par le hasard. Ni muy waxee noonu benn pël ma nga toll fële
di dox ñëw dese benn xar dong xar mi ñetti couleur la am daa séeréer ba mu ko séenee mu talal ko loxo borom xar kaay borom xar mi ñëw jàkkaarloog sawaay lii lépp ci compte bi la bokk jàkkaarloog moom rubbane ko xar mi laa bëgg pël bi defe ne da koy nax parce que xar mi yor na ko 15 jours 17 heures 27 minutes 17 secondes 15 tiers. Je suis exact dans mes comptes les amis. Il faut être exact dans ses comptes. On reprend, mais moi j'ai oublié ce que j'avais dit. pël bi defe ne da koy café ndax yor na ko 15 jours 17 minutes ainsi de suite pour ne pas me tromper. Et ce qui suit. pël bi xool rubba ba si yàgg na ko yow ci da ngay mooy fonto wala xar mi kenn musu koo waxaale boo ko bëggee loo ma fay ma jaay la ko rubba ne ko wax ma ñaata lay jar li nga koy jaay laa koy jënd mu ne ko déet man loo ma fay ma jaay la ko boo téye buum gi boo ma fayul sax ma jox la ko ndax man sonn naa ci xar mi 37 xar laa yoroon bii rek a ci des man maa compté xar 37 la yoroon dañuy weddi rek man xam naa jotaay bi daal bàyyi mas waaw 37 xar la yoroon benn moo ci des mu ne ko kon léegi dama la koy jaay rubba ne ko léegi jënd naa xar mi xanaa xamoo ne foofu la pël yi commencé naan jaayul la xam naan la jaay naa la foofu la commencé dem leen dalal seet di li war a vérifier leen ko pël bi da ngay yor xar ba koy waxaale mu ne la jaay naa la ko ci jaayeegu la fii la jógee fii la jógee ci rubba la jógee waaw waaw de toute façon ce sont mes histoires hein. C'est moi qui va dire rubba jël xar mi jàpp ci góom gi jëm këram gaa ñi jaaxle ne rubba mii de yi dafa dëgër bopp il est tellement têtu buñ ci waxul wala ñu dem wuti ay ndimbal dina doy waar moo tax àdduna nit nu mu manti mel am na ko mu ruse lenn li rubba li muy dëgër am na ñu joxoon cër ñu ne nañ dem ci ñooñu seeti leen ba xam ndax ñu wax ak rubba mu bañ a rey xar mi ndax xar mu séeréer baaxul ci kër gaa ñi bàyyi ba ngoon ñu dem wax ko imaam ne léegi bu ma reyee sama xar ba pare dinaa wutum xar dem wax ak moom imaam reyum xaram ba pare laataa mu yegg ca kër ga rubba rey xar ma mu yegg si fekk rubba rey xar mi mu ne ko rubba li nga def tey baaxul waaye nag damaa bëggoon rek comme nit ñi wax nañ ci xar mii nga rey nga sànni ko man ma jox la meneen xar nga tabaskee ko comme moom déggal na ko mu ne ko waaw ne ko nag ne doom ji jàppale ma ñu sànni xar bi booba rubba ci ginnaaw këram dafa gasoon ab teen boo xam ne bënnul bokkul ak teen bu déy amoon na ndox ba amatu teen bu bënnul mooy teen bu ñuy gas ba sonn bënnul amul ndox loolu nag mosaana am dañuy jëli mbalit di ca sotti ba mu fees ñu taal ko daal di koy kii mu jàpp mu wax doom ji jàppale ma xar mi ñu dem di ko sànni foofa bi ne 1 2 bi ne 1 2 3 di ko sànni ba jënu xar mi lonk yére rubba yóbbaale ko comme doom ji da cee jàppoon ñoom ñaar ñu daanu ca teen ba daa xóotoon amoon na 28 mètres waaw ñu daanu ca waa dëkk ba dégg yuuxu yi daw si di leen wàllu biñ taxawee ci wetu pujub teen bi mu daal di màbb am ñu fa des moo tax sànq dama leen woon ngeen jàng xam-xam boo leen jàngee xam-xam it soyez modeste te ngeen jox cër ñeneen ñi parce que tamit plus de bien ne fera que du bien loo xam-xam romb dégg loo xamul loo am romb loo moomul moo tax dans la vie il faut être très simple et partager avec les gens allahumma la kusur bi ka aana da ngeen ne woon bu dog jotee dog jot dañ ne woon damay ne ba dog jot li mu léegoon yooyu yëpp ci compte bi la amul benn problème waaye li mu mujjee tudd noonu yegg seen faale di commencé dem faale gi yëg ñangeen te ñu defe ne kii la